ci bërëbu liggéeyukaay yi ak min koo jël tamit di ko jëfandikoo takk ko sareet ngir rooti ci wala ngir ngubi ci wala ngir liggéey ci am lu ñu mën a yóbbu ca kër ga waaye nag suñu borom ci xarañtee fa kàttanam def na ci ay secret yoo xam ni daanaka lépp su ko doomu aadama bi bëggoon a dindi ci jafe-jafe ci boppam wala mu bëgg ko aaru ci boppam moo xam muy diggante ak njabootam wala diggante ak soxnaam wala diggante ak ay dëkkandoom wala digganteem ak mbindeef yi suñ borom dëxañ na ko ci biir mbaam incha allah danañ ci ñëw ngir yaatal ko yàkkale ko incha allah. na ko tey ba man ma waaru bani cey ki ma gisee la ma taam ma digal te duma jay fu ma taxaw mu di ma xëy te di ma gontu di ma may ki ma gisee la ma taxam nee ñoo ki nee na la ni cas butil ma biir ba ma gis ràññeel ma mbooje ba mu fees ki ma gisee la ma taam nit dëgg ngi dëgg fi gën fen du taxaw tak acca ma ngoog boo ko defee rek ñu daal di ànd ak yéen ci Baol Média mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy soog a dab te ñu ne ma waxtaanee njariñul mbaam mu nekk lu am solo ci doomu aadama bi nga xam ni mën na ko di ko jëfandikoo ngir mu ñoŋ ci wala mu ngir mu aaru ci wala ngir leen net ci ay mettit yi nga xam ne sax ndeysaan da ko dal mën na ko saafara ci mbaam sëf yi nga xam ni baaxoon nañ ko gis ci dëkk bi wala baaxoon nañ gis nit ñi di ko jëfandikoo su ko defee ci la ñu daal di commencé daal di ci door xam naa liñ ciy daal di dooree leen net ci nit ñi miin nañ ko yàgg a dégg waaye danañ ci ñëw tey ponk yu fasantikoo yoo xam ni ci njëriñul mbaam la doon incha allah bu yàlla nee waaw ci kàttanu yàlla sunu borom subhanahu wa taala ak mbaaxam kon dañu daal di dikk leen net ci li nga xam ni moo di njëriñul mbaam mbokk yi képp ko xam ni da nga amee bëñ boo xam ni day metti te it mu sonal la lool nga dem ba sa xel xalaat nga di ko buddi ngir jafe-jafe bëñ wala ngir mettitu bëñ mbokk jëlal lu ci gaaw a ngi nii boole koog am efficace lool te amul benn jafe-jafe boo xam ne mën na ko jural doomu aadama lu dul saafaraal ko jàngoroom jooju nga xam ne mooy tawatam da ngay wut bëñu mbaam su boobaa nag da nga koy raxas ba mu set moo xam oddu sewal wala loo ko mën a raxasee rek ba nga xam ni jàpp nga ni set na wicc bu ko defee nga xooj ko ci ndox fab ndox moomu nga xooj bëñ ba di ko galax ndikoo ci kàttanu yàlla suñu borom ak mbaaxam kooku lépp loo xam ni fekk na ko ci yow ci ay bëñ jafe-jafe bëñ sa borom subhanahu wa taala dana la ko saafaraal ci kàttanu yàlla suñu borom ak mbaaxam incha allah rabbi su ko defee bu ñu jógee foofu daal di tàbbi ci beneen ponk boo xam ni képp koo xam ne rab da koo sonal moo xam mu di ko daanuloo muy xawiku wala mu koy yuuxuloo wala mu koy waxloo lu mu bëggut a wax wala ñaare bu gisee deret sax xëy na mu tàggoog sagoom ba daanu ca wala bu gisee lenn nit ci ay jafe-jafe yu mel noonu suñ borom tàqale ak sagoom ak moom te rab di ko defloo su boobaa mbokk mi defal ko lii soo gisee mbaam mu dee da ngay wut ci deru jëbi ngay wut deru jëwu mbaam bi moom ngay wut lu mu toll baax na bu ko defee nga bënn ko nga takkal ko incha allahu rabbi mbokk moomu nga xam ne day daanu rab di ko defloo boobu ngay muccee gis ci moom ak daanu rab ci kàttanu yàlla suñu borom baaxam kon da ngay fàggandiku deru mbaamu mbaam deru jëbi rek ngay wut rek bu ko defee nga bënn ko nga dagg ci tuuti nga bënn ko takkal ko ki nga xam ni rab daf koy daane ci kàttanu yàlla suñu borom ak baaxam kooku moom leneen na koy daane ti waaye rab taxatul ñuy wax ci moom incha allahu rabbi ngeen soob na yàlla suñu borom subhanahu wa taala su ko defee bu ñu daal di jógee ci boobu dañu daal di dikkaat ci ki nga xam ni liggéey daf ko jàpp mu bëgg liggéey bi denc moom lu efficace nga xam ni jëru muy bind wala muy maas lépp nag ci xam-xamu sulmaanu yu la waaye nag dagan na ci ab jullit yi may wax ni mu mën koo jëfandikoo te du yàq daraam ci wàllu diineem pour mu leer ndax boo ne xam-xamu sulmaan yu rek doomu aadama yu bari dañ jàpp ni daganul ci ab jullit waaye yii may wax ni ab jullit dagan na ci moom mu jëfandikoo ko te du yàq daraam ci diineem tey du ci am du may sunu borom subhanahu wa taala mooy da ngay wut geenu mbaam boo ko wutee moo xam bu dee ba wala buy dund bu dund ba sax nag moo gën a efficace su ko defee boo jëlee bi nga xam ni moom mooy dund da nga koy daal di fab nga xooj ko ci ndox moom nga jël def ko cangaay di ko sangoo li wér te wóor mooy saa bu mbaam ma yëlëbee gen ba ci kàttanu yàlla suñu borom lu mu fekk ci yow mu dañ kooku moom kenn amul barkeem kenn mënuloo la lu doon dee deewee gis nga bu la doomu aadama fanaanoon na liggéey ba bët set nga yeewu sa yaram nga yëg ci yaram ab diisaay wala lu bokkul ci yow nga fab ndox moomu nga xoojoon ca geenu mbaam ba dem xëppoo ko sangoo ko jàppal ni saa bu mbaam ma yëlëbee gen ba ci kàttanu yàlla suñu borom lu mu fekkoon ci yow dana raxasu incha allahu rabbi loolu moom amul sax demal ma ñëw bu ko defee ne ko ñëpp baxeel teel ko fàgg ndax jamono toll na foo xam ni gaañi moom bawuñu kenn nga dem mam mooy loolu léegi nag
comme jëru xuloo jëru xeex wala werante bi di bari fàggul rek sa fàgguwaay goo xam ne yow lépp lu nit fanaan def ci yow wala mu yendoo ko def ci yow nga mën ko yàq ci ay seconde ci kàttanu yaa suñu borom ndax ku ne xam na ne mbaam moom lu mu gàtt mënta toog 30 minutes wala 10 minutes yu mu yëngal tub génnam kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax incha allah rabbi bu ko defee fabal ndox mi rek xocc ci génn ba mu tooy nga yëlëb ko rek bàyyi noonu dem fab ndox ma di ko tuuroo di ko joowoo ci kàttanu yàlla suñu borom baaxam lu mu fekk ci yow daf ko daal di dindi incha allah rabbi war na ma boppam yàlla ko xam moom la ko may te wóolu naa ni moo ma doy ki ma gisee la ma ta xam wax na yeneen bi la mu doon mayin ma wax ko li mu doon moomin mu def ma li ma doon ki ma gisee la ma tam nee na yeneen bi yow a yow mayit ma naa ko yow a yow bu ne ko yow ma ni ko yow ki ma gisee la ma ta xam bu yàlla may na maw kañam ma di xasanam fu ma jëm di tarjumaani làmmiñam ki ma gisee la mata li le du fu këre ci man dafay ngërëm lu war ci man te may gërëm ki acca mbangoog lii du puukare bu war ci man da di ngërëm bi war ci man ki ma gisee la mata xam kookooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul su ko defee ma daal di dikkaat ba tey émission bi jotaay xam-xam dañuy ñëw ak yéen ci secret mbaam ndax doomu aadama yi ndeysaan sonn nanu tey it jafe-jafe danañu dikkal dinaa ci ñëw ci wàllu wërsëg ndax mbaam day joxe wërsëg de waaw li nga koy seen noonu maanaam tarkaala ak ay bagages yi boppam bu ko defee xam nga am na ñaari version yoo xam ni dañoo méngoo waaye bokkunu bu ko defee dinaa ci indi ñaar benn bi nga xam day dox ci wàllu wërsëg mooy nefere mbaam bi nga xam ni moom la njëkk a nefere mbaam sëf mbaam onk nag mbaam wonk nag moo ci gën mooy ngonki mbaam yooyu nga xam ni mooy loolu soo amee nefere bi mu njëkk a nefere bu la neexee weeral ba mu wow nga booleeg cuuraay libaan di ko suuroo mbokk loolu day dox ci ubbiku day dox ci wàllu wërsëg lu leer laay wax nefere mbaam bi mu njëkk a génne nga fab ko nga bàyyi ko ba mu fendi ba mu wow nga boole kook cuuraay liban di ko suuroo mbokk kooku day dolli wërsëg waaw tarkalla day dox ci wërsëg 100% nag lu leer incha allah rabbi waaye tamit nefere mbaam bi nga xam ne moom la mujjee génne tamit kooku mbokk yi boo ko amee denc ko ut sungufu fuuf ak xobi poftan yu wow yi boole ko moom di ko suuroo mbokk kooku lu mu fekk ci yow ci njuufee neeg ngomee neeg seen yi da koy dindi incha allah kooku moom bu la seytaan a jàppoon ba di la fatt wala mu jàpp la ba nagam say cër wala mu jàpp la ba damu sa làmmiñ wala mu jàpp la ba lëndëmal sab gis wala mu jàpp la ba boo doxoon ay jéego di miir ci kàttanu yàlla suñu borom baaxam boo amee nefere mbaam onk bi mu mujjee génne nga boole ko sungufu fuuf incha allah ak xobi paftan yii mbokk di ko suuroo kooku moom tarka la moom lépp lu mu nekk ci yow rek dana la bàyyi incha allah rabbi loolu it moom naa ko wax gaañ ñu mën ko baaxee lu baax a baax léegi ma ñëw ak beneen ci wàllu secret mbaam mbokk yi ñu doog dab ci Baol Média ngeen ànd ak ndongali Moustapha Bassirou ñu ngi di àddu ngeen di teewlu fii ci studio Baye Modou Diop ci seen émission jotaayu xam-xam su ko defee ñu daal di ñëw ak yéen ci beneen anam incha allah ba tey ci njariñu mbaam la ñuy waxtaanee rek incha allah rabbi ngeen soob na yàlla sunu borom subhanahu wa taala léegi bu fekkee da nga am aajo ju aajo boo xam ni xëy na tën a ticc wala nga bëgg sëñ borom subhanahu wa taala saafaraal la aajo bi dana dox ci aajo waaye dina doxit ci wax joo bëggatul kenn wax ko ça dépend ci yow ma ko soxla na nga koy utiliser rek mi ngi mel ni nga amee sa crédit téléphone opérateur bu la neex wool soo ko dugalut benn net ci ligne wala forfait yi nga xam ne mooy sabab nga am fooy féete ba faaw ba muy jeex soo ñëwee ci mbaam sëf yi nga dindi noppam ndijoor bi wala noppam càmmoñ ñaari nopp yëpp bu la neexee def ko ca nga am soxla soo xam ne dangaa bëgg sëñ borom saafaraal la ko wala nga am jafe-jafe boo xam da ngay bañ gàcce fekk la ca moo xam coow loo xam ne leer na ni bu jógee wala tey ma toonoon mu jóg caat mi nga xam ni moo di PDC Baol Média bëgg wax ja fay nga xam ne bëgguma kenn tudd ko ngir wax ji kat buñ ko tuddee mu nekk sama defet wala mu nekk sama gàcca damay ñëw ba ci nopp mbaam bi ma déy ko ni ko gis nga wax ji dox sama diggante diw ak diw gis nga wax ji dox sama diggante ak ma jóg caat tam leer ñi la saa bu jibee gàcce gi féete ak man wala toor bi wala sama dem kaso xaj na ci na yem ci sama diggante man ak yow ak yàlla nga dee ko mbaam mi doo ko déggaat feneen wax jooju moom noppi naa jëm kaw moom déedéet xanaa mbaam ma nettali ko te mbaam moom xam naa du nettali wax laay kar xanaa
loolu dong daal moom mën a tax wax ji dem ko wax ji moom dootoo dégg ku ko ŋaati moom boo defoon tëj penc mi gën a rëy ci réew mi ci kàttanu yàlla suñu borom mbaaxam boo demee déy ko mbaam mi ni ko wax ji nayam sama diggante man ak yow ak yàlla suñu borom wax ji doo ko déggat doo dégg ku ca waxaat doo dégg ku ca waxaat mukk ci àddina déedéet wax ko ci noppam ndeyjoor wax ko ci noppam càmmoñ jóg dem si yoon nga xool maanaam li wér te wóor mooy doo dégg ko waxaat ci wax ji te loolu ci mbaam rek nga ko mën a amee mbokk yi kon mbaam ay njariñam dafa bari loolu léegi maa ngi ñëw ci yoonu kaaraange wu doy waar kon gaañ yi nañu moytu di jéemal nit naka sudul noonu nañu moytu di fexeel nit ci ay wàllu bind ak maas ak i reen ak affaire déedéet loolu wóorut ndax baaxul ndax léeg-léeg nga dégg nit ñi naan koo xamul luñ ko bootee nga la waay bàyyi ko waaye lu am important des fois nag nit ñi wax ko ngir comédie waaye lu mat a bàyyi xel la gis nga danaa joxe benn secret ci mbaam yàlla xam na ne ku la liggéey jóge fi sama yoon nag nekku ci dinaa ko wax ndax man bu dee mën a moomee tax a faatu du ma faatu ndax man jéemaluma kenn dara keneen ku sob nag bay fexeel nit naka sulul noonu loo ca góobee na nga ko gar lu leer xam naa gën ngaa néew moom la nga cay góobee di ko gar mooy kan lañ koy waajal doo nga cay féete kañ lañ koy waajal loolu moom lu leer na moom bis boo ko defee nit mbaa nga ko jéem a liggéey wala nga ko jéem a toroxal lu mel noonu bay boo nga fay say bor boo ko amee tax xam ni da nga dem bàqee bu dee yaa ngi diwaanu Touba boo dee Dakar di nga dem Yoff wala armeelu belleer dañ ko xaw ma moom tarkaal la moom foo jaar moom da nga faatu moom waaw te xam naa ne boo mujj sa bopp dee rek léegi da ngay dem fekk mbaam mu dee mbaam moo xam ne dafa faatu boo fekkee mbaam mu faatu nga yëkkati ko nga tibb fi mu tëddoon nga tibb ci suuf si soo ñëwee nga bind asbunallahu wa ni'mal wakiilu xam naa kalaasuk Seydina Ousmane Sourang gi ak Diagne Faye xam nañ li may wax ndax ñoo ñooy samay kilifa ci waaru yi su ko defee nga bind asbunallahu wa ni'mal wakiilu 450 fois ñeenti téeméeri yoon ak juróom fukk ko koy bind muy asbunallahu wa ni'mal wakiilu kese nga bind ko 450 fois muy ñeenti téeméer ak juróom fukk nga def ko saafara fab suuf soosu noonu nga comp ko def ko ci biir saafara si di ko sangoo mbokk ñetti fan baax na juróom-ñaari fan baax na juróom-ñeenti fan baax na ku la liggéey jóg fi loolu moom daa leer nit kay sëñ bi loolu gaa yi naan bant bu gudd lañ lay laale moom lañ laale képp ku la fexeel dana yàqu yaxet xam nga mbaam ma daa dee fu mu jaar wéttali ji ko moom loolu moom lu leer a leer la moom demal fu mbaam mu dee tëdd nga yëkkati ko comp ca suuf sa ñëw bind asbunallahu wa ni'mal wakiilu 450 fois muy ñeenti téeméer ak juróom fukk yoon nga xooj ko saafara fab suuf soos noonu def ci biir saafara sa jël ndox moomu ak suuf sa di ko sangoo ñetti fan ba juróom-ñett ba juróom-ñaar ba juróom-ñeenti fan mbokk ku la liggéey wéttali ji mbaam ma ci kattanu yàlla suñu borom baaxam képp ku la liggéey incha allah dina wéttali ji mbaam ma xam naa dinaa ñëwaat yeneen yoon ci gën a doy waar ci wàllu mbaam sëf dinaa ci dikk ci koo xam ne dangaa bëgg a suul sa jabar affaire bu garaaw nag xam naa ni waaye nag comme njëriñ la rek en tout cas amul solo dinaa ñëw it ci kuy xëccoo suuf bëgg koo moom wala nga am terrain boo xam da ngay bañ ñu nangu ko ci say loxo dinaa ci ñëw waaye ma joxe bi laataa may dellusiwaat mooy boo amee jigéen ju gaaf jigéen joo xam dafa gaaf maanaam ci gàttal mooy maanaam muuru na ay góor nga xam ne ku ko denc rek dana la téññi wala mu nekk jigéen ji gaaf goo xam da ngaa bëgg a tojtal gaafam mbokk mi te dugg nga ca ba pare te mën na caa génn wala nga bëgg caa dugg te xamoon nooy def ndax li olof naan xuus nga ndox ba ci baat mbokk li nga def mbaam xam nga am na luy weex ci biir bi tarkal la yéen a ma ko gën a xam liy weex ci biiru mbaam moom ngay dékkandiku nga raxas ko nga dékkandiku ko fab raxasit moom mu fexe ba soxna si sangoo ko gis nga kooku bu fekkoon dañu la boo séy ak moom dee wala boo ko takkee ñàkk wala boo ko takkee umu wala boo ko takkee mu teññi la ci kattanu yàlla su borom la ngay wax ba mu sangoo ko noppi na laa teññi gaaf ko toj na gaaf gu mu fekk ci jigéen bu mu mën doon day toj loolu moom daa leer maa la wax loolu bu doon jigéen boo xam ne sax ndeysaan tarkala les mën a wax bëriwut li wér te wër mooy loolu saa boo ko raxasee liy weex ci mbaam mi ci biir bi nga dékkandiku ko mu sangoo ko incha allahu rabbi mbokk ko gaaf gu mu fekk ci yow toj ko loolu moom amul sa danga ma ñëw acca kon bu ko defee ñu daal déglu tuuti indicatif bi Cheikh Samba Diarra Mbaye daal di ñëwaat ci li nga xam ne moo di seen émission jotaay xam-xam ci Bawal Média FM ngeen di ci ànd ak ndongali Moustapha Bassirou ñi ngi di àddu ngeen di teewlu ci studio Baye Modou Diop
mbooloo mi wut si ko di daw ñu dal di tuub njëbbal ma dal ndëndëm yi rëkk ci wépp wàll wayam wariir fu ñu fu jëm waroo mi ngir ya jiitu woon ak seeni ngir ta ñooroon jébbal ko ngir ya ñoo woon boole ki werd ya ñu am xaadiru ak si ne ko am tiijaanu ak si ni ko am seesali ak si ni ko am dabaaxi ak si ni ko am jaan dafa ak moom di ko wan yéen te ngi ju fekke woon tey ba muriitu ko di sant fi gannaawam ak ñoñam mbooloo mi naa ko yaa fi gën wii waxtu yow lañu fi tin yaay tinu yaa fi ku ñu tin tinu fi kuy fekkew tagam buur yàlla yow la wàcca tey yaa hatte mbiri ba fi tey sàmmal njaboot fi ku la fi fase du say giirub dundam ku déglu lii na xam ne lii yàlla ko def ku fekke lii te du far du mooyu lii defu ko kenn muy boppam gumba gu nangaaral taxul mu gis badar ba tey gisul jant bu njaloor bu ñu wuril yoor yoor mu jàkkarloog jëm te gumba nag ba gumba jee gumba ci xol mooy wax ju jee yàlla nañu am gis bopp du jee ci bëti xol ak yu kanam buur yàlla mooy wane bu kenn defe ni boppam a ko wan gis kile ab cër la boon buur yàlla mooy joxe mayam ku fekke kii te fekki kii texe ne fii ba feete kii may la bu yàlla maye kii des naag ña des ànd ak ña dem xut bu samaana ngi bu mat jóg leen naa di yeyi mat ku jéem a gàntu nañi mot di wey te xam til fu mu jëm addiya Bamba ko jago ku def li moom di ko jago ku ko deful bu ko dogo bayil mu àttee mbiram addiya Bamba ko jago ku def ni moom di ko jago ku ko deful bu ko dogoo bayil mu àttee mbiram li tax hadiya moo ko moom laay bëgg a wax te mooy boroom moo ko jagoo du seen moroom ne leen gannaaw mu ne kanam yëf la ca biir ak li ñu gis te li ñu gis mooy li ñu gis béral ko mooy ba di ko gis noppal na mbokki làmmiñam weewaa ngi tey xeeñ aka door borom weewaa nge gën a wóor ba jaanta gis wa diis ti door du tere jaanta bim kanam yëfi ca biir nag ku ko xam na dal di doy loola mu xam ku ko xamul ma wax mu xam jébbal ko ruuxuk bakkanam faslun fi hukmil aaxirati Cheikh Samba Diarra Mbaye neena Cheikh Samba Diarra Mbaye neena ku faatu yaa fay njëkk a teew buñ koy julee nga di fa teew ñuy rob nga ànd ak ñoom di teew ñu dem nga des sontuulem seet leen na ngeen di jébbuloo bii tang-tangum ñi jébbuloo gis ñam wu neex te mosuloo ko xaw ma man luy njariñam fekke ju mel ne wuute mooy fekke jamonoy ngir tasooy du def lu dul xoole ni looy di rëccu tey ma tumtuñam ñi soobu raw ngeen seeni maas ñi bañ na ñooñee seeni maas gaal gaa ngi jugleen ñaani paas ku yéex ba tarde dinga ko xam gaal gaa ngi jugleen ñaani paas ku yéex ba tarde dinga ko xam leen na ngeen di ñaane nag gëm ak yaroog torox lu ñak bakkan te muñ sax fa bañ ak balang jamoog ndigal bajam wóolu dëggal ak rafetal njortu teseet pas-pasi xol loo xacc loola dal di dal muy fii ba fee na ngeen ko xam moo tax ma wax ni lii ma fas moo gën ci man dawali fas moo gën di fecce ak a fas moo gën di wekke ak a jam danaa wéral ci li ma fas tuuti ci xutbu bi ma fas ne moo ma doy te li ma fas doy na du fii moom ca kanam fii du barab faful di kër fas ji ci moom dara du mbir keram gi naaj la kaddu kër lemam di ngañ acca ma ngoog mbokk ñuy soog a dabaat ci Baol Médias ngeen di ànd ak ndongali Moustapha Bassir Gningue muy addu ngeen di teewlu fii ci studio Baye Modou Diop ci seen émission jotaay xam-xam te ñu na ma waxtaanee njëriñul mbaam incha allah rabbi danañ ci ñëwaat gën a yaatal yàq di su ko defee képp koo xam ne da nga amee coowul kër goo xam ne da nga bëgg mu réglé wu kër goo xam ne da nga bëgg ñu bennoo bu ñuy jaaree gauche ña jaar droite ña jaar penku ña jaar soow wala ñuy jaayante loo xam ne tarkaat la yàlla xam doy na
nga bëgg ñu mbooloo da ngay fexe wut ñetti mbaam yu bokkul ngay wut su ko defee rek nga daal di raxas gémmiñu mbaam yi benn mbaam nga raxas gémmiñam beneen mbaam nga raxas gémmiñam beneen mbaamaat nga raxasaat gémmiñam muy ñetti mbaam yu bokkul nga fexe ba def ko ci ndox mu ñu sangoo waaye yow mi nga xam nag yaay borom kër gi bu ko def de yow bu ci sango yow boo ci sangoo moom dañ lay complot moom yow moom tarkaal la yàlla xam ne yow moom fexeel ba bu ci sango yow bàyyi rek njaboot gi nga xam ne ñoo jaar penkook soow ñu sangoo ko nga xool ci kàttanu yàlla suñu borom danañu mel ni mburóokum soow loolu moom bitti dafa naan ku mu neex jar ba ko incha allah rabbi ba tey ñëwoon naa ci gi nga xam ni ñaare bëñam day metti ni ko na wut bëñu mbaam même bu fekkee tamit loolu tamit daf koy jafe bëñu mbaam boobu daf koy jafe na wut li nga xam ni mooy wëggitu mbaam moo xam ni maanaam ci gàttal moo di dañ koo wëggee ba wëggit ma ba ndox ma des daa naan ci ndox daal ba ndox ma des nga fab ndox moomu nga galaxndikoo ko ndox ma nag su ma nee bañ am rakkal war a ripaas moo gën bu dee ndox kese nii rek kese moo gën su ko defee soo paree nga fab ndox moomu noonu nga daal di koy galaxndikoo moom it ci kàttanu yàlla suñu borom ak mbaaxam incha allahu rabbi li wér te wër mooy bëñ ba moom dana tàqaloo ak yow ci kàttanu yàlla suñu borom ak mbaaxam incha allah rabbi ba tey képp koo xam da nga bëgg a dindi def ci sa yaram wala yaram bu diis te xamuloo lu mu doon da nga dem fekk fu mbaam sëf xalango ba pare nga comp ca suuf sa ñëw def ko ci ndox daal di koy sangoo moom it ci kàttanu yàlla suñu borom ak mbaaxam sa borom mën na laa suturaal incha allah rabbi ba bépp diisaay yaram wala def bu nekkoon ci yow incha allah suñu borom subhanahu wa taala mën na la ko raxasal maanaam ba mu daal di seet wicc incha allah rabbi ngeen soob na yàlla suñu borom subhanahu wa taala ba tey ma ñëw ci lenn ci kaaraange kër ci kaaraange kër laa indi daal di koy joxe su fekkee da nga bëgg sa kër am kaaraange ba nga xam ne njuufee nit duñ fa dugg ak ngomeen yeeg fayeen yeeg seeneen yi ku ko tiim tàkk moom nëexóor bu ko tiim li nga boy fa yàlla moom boo xëyee boo boytin boo xëyee di nga jëfaru incha allah da ngay wut faari mbaam boo mënee am faaru ndajoor ak gu càmmoñ te gën nag muy benn faar bi nga galan ko muy ñaari faar daal nga galan ko faar bi nii digg ci digg kër gi su la neexee nag bu dee am nga foo ko mën a takk moo gën boo ko mën a takk nga gas ko nga wut këriñ ak poftan doomu poftan nii balu poftan après nga boole ko ak moom nga def ko takk ko ci kër gi incha allah rabbi moom it incha allah fekk moo ngi takkee ci buntu kër boobu noonu moom kenn du ko ronu moom ab njuufeen du ko ronu du ko tiim tàbbi ci kër ga incha allah am na beneen yoon it boo xam ne da ngay bind ayatul kursi yi juróom-ñaar wala 70 fois moom it nga boole kook faari mbaam yooyu noonu wala sax nga def ko tabbat yaddaa moom it 70 wala juróom-ñaar nga boole kook faari mbaam yooyu nga gas ko suul ko ci kër gi incha allah rabbi bu fekkee bind baat day jafe ci yow am na beneen yoon it boo xam ni jëmmi faari mbaam bi rek nga jël nga ñëw ci digg kër gi nga pilis ko ci kër gi rek suul ko fa incha allah moom it ci kaaraange kër lay dox macha allah ci kaaraange kër lay daal di dox ba tey bu fekkee da nga am suuf soo xam ni da ngay bañ ñu nungu ko ci say loxo kër goo xam ne da nga koo am ba pare ngay bañ ñu nungu ko da ngay dem wut faaru mbaam ñaari faaru mbaam ngay wut nga dem wut morso sën nga taxaw nga teg ko ci sa ndëgguli ci suuf natt ko ba sa bopp fi mu toll ci yow rek nga dagg ko boole kook faaru mbaam yooyu gas ko ci kër gi suul ko pilis ko ci kër gi suul ko fi kër googu moom kenn du ko nungu say loxo ci kattanu yàlla suñu borom ba xam googu kër kenn mënu ko nungu ci say loxo ak lu la waaye mën a jaay doole mënu ko nungu ci say loxo am na beneen yoon nag ci faari mbaam waaye daa xaw a doy war tey mi ngi mel ni ku ci mel ni war xafaal tooñal ma rek ajaa ñaawee tooñ goo xam ne xëy na mënuma ko baal léegi ma bëgg maanaam fu mu toog di ngelawal rek nga xam ne fu mu toog day ngelawal rek des na ko liggéey ci faaru mbaam yooyu noonu waaye su boobaa tamit xam naa dama koy bañ a wax gars yi di tooñ gaañ yi ndax it am njàpp moom dootoo ko yor moom tey dootoo mën a toog gi tay ndax xam naa ni seconde boo toog doo toog 5 minutes yombul moom te demoo te ngelawaloo moom pos ju moom foo toll di ko dégg moom tarkal la xam naa boobu it naa ko bañ a kii rek ndax xam naa ni comme àdduna moo xaw a day war waaye boo ko ci xasee bind ba ruur ko cib taal nii mu noonu muy pëtëti noonu faal képp koo dee maanaam fu mu nekk ay pëtët di moom day mel ni tulleeg mal rek te xam nga loolu ndeysaan dana war waaw mën ngaa sañ sa ba jekk toog sa jotaay ndeysaan di ko maye rek waaw di ko maye ba tarkal la ba yow da ngay mujj sax ruus dem jaar dem ñibbi yooyu it ci la bokk waaye comme noonu la demee naa ko daal di bàyyee rek bu ko defee kon mbaam dafa bari ay njariñ waaye tamit mbaam it daa bari ay secret léegi
dinaa gën a yaatal incha allah ma yëggati tuuti sonorique daal di ñëwaat ci li nga xam ne moo di jotaay bi incha allah. tey ay fas-fasam koo xam ne xam na lii na xam ku ko xamul ma wax mu xam lu xamul day taxa xam loo ku xam day dolli xam te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol dëggal li wax jagal li jëf te ku ko wax jariñu fii ak fanu jëm mësuma leen a waxi neen mësuma leen a waxi neen mësuma leen a waxi neen te lii ma wax du waxi neen Baol FM daal mooy rajo bi ngeen di xaar ngir matal seen yaakaar ñu dul kemam naa sant yàlla mi ma may xut bu mat mu di ma may di fay ay di dàq mooy ci léeri booti ragalam di ma gisal lu ma gisul di ma yëgal lu ma yëgul di ma xamal lu ma xamul ci duusi géeji xam-xamam di ma amal lu ma amul di ma wutal di ma watul di ma digal di ma tamal nangoo yamoo ki ndigalam di ma yërëm di ma defal di ma jariñ di ma taral def ma mel ni ku ñu fal ku tabibee yi ngërëmam di ma dugal fu may musal di ma fegul lu ma ragal ku jëm fi man ak i fetal mu boole diigali walam di ma setal ci waxi bañ ba ku ma yéene jëfi bañ mu ne ko tef mu ne suliñ ak daanu te tuppul fetalam di ma xëccal di ma jañal di ma tayal di ma tayil di ma ubbil bunti xéewal fat ma ci biir roqi ñañam ni ma yëkkat néew ma tuy wan ma boppam ma di ko way te di ko kañ mu di ma may ni ma yoxoos ci biir xolam di ma fegul pexe mu ñaaw di ma teral ren ak ki daaw di ma teral sama gannaaw di ma teral sama kanam dib surusiñ bu may fajal di garabal di ma ragal di ma felal lu may sonal mu teggi teg yenu njëm di ma toggal di ma yàkkal di ma ràccal di ma sefal di ma tibbal di ma leel tib yu ñu barkeelu gonam di ma tibbal di ma leel tib yu ñu barkeelu gonam di ma bégal di ma seral di ma xàccal di ma dalal di ma fayul di ma moyul kenn du ma yab fi kanamam bu ma yeewee kenn du ma yab fu ma fu jëm du ma ayib sama gannaaw sama ayib xanaa na meel bu ma namm sama ñoñit duñu ayib man ak ki ñoom du acama ngoog mbokk yi ñu doog a dàpp ci Baol Média seen émission jotaay xam-xam ngeen du ko ànd ak ndongali Moustapha Bassirou Gningue su ko defee ñuy waxtaanee njëriñul mbaam incha allah xam naa boo gisee may jël tuuti temps bi damay bëgg ñenn ñi mën a bind ngir bañ a fàtte li nga xam ne xëy na moom lañ jot a jàllale. ma ñëw ci ki nga xam ne dafa amee góomu robaale mbokk yi day wér léeg-léeg nga dégg nit ñi naan góom bi góomu robaale la comme ni ñu koy faral di waxee. waaye su boobaa da nga àggagul rek ca la koy saafara gis nga boo amee yeelum mbaam boo xam ne der jàng ca der baa nga fa nga lakk ko ba mu nekk poudre ba mu nekk dóom ngay fab dóom boobu di ko wis ci góom bi ku baax day wér waaw ku mu neex jarbul day wér de amul sax demal ma ñëw ci kàttanu yàlla suñu borom ak mbaaxam incha allahu rabbi incha allah góom boobu moom day taxal ko yow day wér de incha allah rabbi waaw day wér waaw. su ko defee képp koo xam da nga am suuf soo xam ne da ngay koy xëccoo nga bëgg caat jot suuf soo xam ne da nga koy xëccoo comme ci misaal rek man ak ma jóg caat ñu doon xëccoo sunu suufi maam mu ni ma suuf sii sama suufu maam ma ne ko suuf sii sama suufu maama ñu koy xëccoo maak moom nga bëgg caat jot te bëggoo ci am benn coow boo xam ni mën na ni benk ñenkee ku baax defal nii ma lay bëgg a wax utal bopp mbaam ngay wut bopp mbaam jëmmi bopp mbaam kese rek ngay daal di wut bu ko defee boo amee bopp mbaam nga bind sa tur yow ak sa tur waajuru jigéen nga sox ko ci gémmiñu mbaam gi daal di koy suul ca pàkk ba nga xam ne moom ngay xëccoo ci kàttanu yàlla suñu borom kooku xëccool ma bàyyi la ko koo mën a xëccool suuf sa incha allah rabbi dana la bàyyee suuf soosu nga xam ne moom doon xëccoog yow utal bopp mbaam rek nga daal di bind sa tur waajuru jigéen sa tur ak sa tur yaay incha allah sox ko ci gémmiñu mbaam bi daal di koy suul ci fi nga xam ni maanaam moo di kër gi nga xëccoo ci kàttanu yàlla suñu borom ak mbaaxam incha allah rabbi moom suuf sa moom des na la ko bàyyee ci kàttanu yàlla suñu borom ak mbaaxam ba tey képp koo xam da nga bëgg dindi tamit tooke ci sa yaram tooke da ngay fekk mbaam mu dee nga yëkkati bopp bi xam nga des fois fi mu tëdd nii day takk suuf soosu ngay faxas nga def ko ci ndox nga sangoo ko
kooki mbokk yi lu mu fekk ci yow dindi ko waaye ku la defit dara dana wétali ci mbaam moom incha allah rabbi bopp mbaam lañ naan daal dis waaye képp ku la jéem ak dara incha allah dana wétali ci li nga xam ne moo di mbaam ma ci kattan yaa suñu borom aca kon ñu daal déglu tuuti sonore ci Cheikh Samba Diarra Mbaye daal di ñëwaat ci li nga xam ne moo di jotaay bi incha allah yéem leen ko ndax du man di wax mooy ki di wax waxandera wunte di wax bu nuy bee may lamiñam bu leen mayeen yéem leen ko ndax du man di wax mooy ki di wax waxandera wunte di wax bu nuy bee may lamiñam waxandera wunte di wax buñ may bee may lamiñam wàllu yu day feeñu tokum feeñu ci yow nga dal di xam bu nee waxal nga wax ñu xam way xami seede dal di gëm bu fekkee moo feeñu ci man ñu naa ma yow booba du man moom ki di moom moo fi di man ma di fi moom muy ki fi xam moo tax ma wax ku déglu lii na xam ne ii ñuy wax du lii waaraate jowuma ci lii sëriñ bi may na ma boppam waaraate jowuma ci lii sëriñ bi may na ma boppam kaawteefu yonneen la ku des taag wéem dara du des lu doon karaama yu fi des dana ko yóbbaale ñu dem sëriñ bi mujisaat la moom man na karaama laa ci moom ku weddi lii na dem fa moom laaj ko mu teqeet lem la jëm ku weddi lii na dem fa moom laaj ko mu teqeet acca mbokk ñi doog dab bu ko defee rek xam naa damay ñëwaat ñaar ci secret mbaam rek daal di yëkkati jotaay bi dinaa ñëw ci ki bëgg a dëj nit waaw xam naa nag lu ci waaji defit na nga ko ragal yàlla sunu borom subhanahu wa taala tey jii mu jóg caat bu doon maag moom dañuy xëccoo genn gone mu leer na ma ni mën na maa jam ci kàddu wala mu jam ma ci teraanga te man ma bëgg a dëj xale ba du dem nga xam ni feek dijjatuma ko fa mu toog kenn du ko fa dijjatee danañ ko def ci mbaam ci dattu mbaam lañ ko def maanaam géttu mbaam waaye bu fekkee da nga am xale buy doxit boo xam ne day parang-parangi wala jabar joo xam ne moo raw tànk baa raw barngalu bu màbb comme ñaawee rek war xafaal moom it nga bëgg mu toog ci kër gi incha allah dinaa ci ñëw dinaa joxe benn nag da ngay bind tabbat ya daal juróom-ñaari yoon juróom-ñaari tabbat ngay bind nga wut ba ñu mbaam nga boole ko moom def ko sangaay di ko sangoo mbokk yi kooku ku la liggéey mu dellu ci kawam benn point ñaareel baat képp koo xam ne fexeel na la ba liggéey la su mbaam ngaaxee mu toj kooku kenn amul garam te mbaam moom xam nga ne moom li muy ngaax bari na waaw léeg-léeg nga jàpp ni di ko dóor sax naan ko say ngaax gi mel ni mbaam xaw ma waaye daal képp koo xam ne bëgg nga ku la liggéey mu def retour ci moom dellu ci kawam ci nu mu gën a gaawee bindal tabbat ya daal juróom-ñaari yoon boole koog bu ñu mbaam di ko sangoo képp ku la liggéey mu dellu ci moom ci kàttanu yàlla su borom baaxam léegi nag bu fekkee da ngaa bëgg a dëj nit maanaam koo xam ne da nga ko bëgg a dott ab doxkat nga xam ne day parang-parang rek ku baax tànk baa raw ku dégg laa lay mbéb lañ ko xaw ma da ngay wut weewu mbaam kokkati mbaam nag am nay secret waaye dinaa joxe benn ndax bokk na ci secret tëj liggéey bokk na ci secret yu baree bari nga xam tey am na beneen yoon boo xam ni sungu fuuf lay àndal mais boo ko jëfandikoo képp ku solu dàllam ngir fexe laa liggéey faal kooku du del si moom mbaa bu delsee ci mbokkam dootu amal mbokkam njariñ moom du del si de fa yàllaaw loolu moom daa leer moom du del si de comme ni nga xam ni oto fu mu rombee mbaam ci kaw tali moo koy moytu waaye mbaam du ko moytu moom bu demee du del si moom bu solo dàllam ngir fexe li la ci kat na yàlla du del si waaye nag damay bàyyi beneen jimi jamono ma indi ci bi may indi mooy da ngay bind baatu maaki siina fiiha abadan wala fiihi abadan ngoo bi miim gi dugal ca turu ki nga xam ni moo raw barngalu maaba tànk baa raw barngalu maaba day dox rek nga def ko ci koketu mbaam bi waaye nag ku baax na nga ko escorché bu dëgër boo xam ne wala nga def ko foo xam ne leer na ne du yàqu ci biir suuf si saa bu fa yàqoo moom kooku noppi naa dem moom léegi nag comme da ngaa bëgg mu dëju ci kër gi fii def ko ci kër gi incha allah ab tànkam moom dana gàtt moom ci kàttanu yaas mën waaye nag na nga ko def foo xam de boo ko deful foo xam daal ku baax ki li leer ba leer mooy bis bu jaxasoo suuf sa ba réer la moom noppi nga kooku moom gàddun ko àq moom bu dee ab doxkat la nga bëgg mu toog defal noonu incha allah rabbi rek utal koketu mbaam nga bind maaki siina fiiha abadan wala fiihi abadan rek lu mu ci mën a doon fa la jëm nga bi miim nga rek dugal ca turu doxkat bi nga xam ne day dox rek nga jël koketu mbaam bi def ko ca moom it daal di koy fab gas ko ci kër gi suul ko kooku moom dootu dox déedéet tànk ba dana gàtt léegi nag su fekkee waaye nag nañ ci ragal yàlla bu ci kenn dëj jigéen li laay war a soli koo xam ne bëggoo ko takk wala bëggoo ko def soxna wala danga ko ñaani mu lànk wala bëggulaa sëy ak yow wala ay mbokkam bañ nga bëgg ko dëj ngir tooñ ko loolu ko def nag yaag yàlla bu ma sañoon nañ def lu baax waaye daal képp koo xam ne dañ koy jublu safaan yàlla na mel ni parfum bu amul xet waaw yàlla na mel ni parfum bu amul xet léegi fi ñu yeew mbaam
géttu mbaam bant bi fi mu nekk da ngay bind wala daalina nga ubbi daat gi dugal ci turu ki nga bëgg a dëj nga lem téere ba mu njëkk waaye téere boobu bu ko suul noonu kese de takk ko ki mbuus wala nga escorté ko ba mu leer ni la suuf mënu ko yàq nga sempi bantu mbaam bi nga xam ne fi lañu yeew mbaam bi nga jiida téere bi ci biir jël bant ba suraat ñu ci yeew mbaam ba nga xool kooku moom ku baax fekk dijjati woo ko fa mu nekk kenn du ko fa jëlee moom li gën a gaaw loolu la moom waaye nag nañ ci ragal yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaw buñu mel ni ña ma xam rek nga xam ne moom gone gu ñu romb mu jekk rek ñu jàpp ñu ñoom la jekk ñu ngi dëjëk defe affaire loolu baaxul kon xam naa ñu ne laa lay indiloon ci secret mbaam bu ko defee mu nekk ponk bu am solo xam naa beneen jimi jamono bu yàlla dogalee ma teew fi incha allah bëgg na maa ñëw ak yéen ci ponk yu fasantikoo incha allahu rabbi su ko defee nit ñi mën ko baxel tey di ko sërale lenn ci sarax yi nga xam ne doomu aadama yi dañ koy war di def ngir mu mën leen a jariñ gis nga nit comme ci misaal nañu bàyyi sarax sàngam baax na rek doomu aadama jël ko def ko mën na ko indil gàllankoor ndax ki war a sarxe ñetti mburu bu sarxee juróom-ñaari mburu yenn na lu mu àttanut waaye ki war a sarxe juróom-ñaari mburu bu sarxee ñetti mburu fa mu bëgg a àgg du fa àgg yooyu lu mat a def attention la nit ku nekk war ngaa xëntewoo ba xam lan mooy sa sarax nga mën di ko jëfandikoo ba pare di ca mën a am réussite totale bu yàlla defee jàmm incha allah ba ma teewaat fi balaa booba nag yàlla nañu émettre ci fréquence ca lay gën a dàqatee ci kàttanu yàlla suñu borom mbaa xam dinaa ñëw ak yéen ci ni suñ borom subhanahu wa taala bindee asamaan si ak suuf si malaaka yi nekk ci kaw asamaan yi ayale bis bu nekk ak turu junne yi wala rawxaan yi ayale ci kaw suuf lu leer ay ñoom yaa sam xaroo si nag ñoom ñëpp ku ne bis ba nga ayale incha allah rabbi dinaa ci ñëw nga xam ni mu mel ni tey alxames sax suus yaa sam xaroo si mooy ki ayale ci suuf si tey mooy rawxaan bi nga xam ne mooy séddale tey jii nii lu waaye am rek daanaka ci loxoom lay jaar waaye malaaka miy téye asamaan si wala miy téye tàngoor wi ak mbooye mbeeg ngelaw li ba kenn du loru ak tàngoor jant yi bañ mën cee dundi ak bu doon taw it ni mën a équilibré ndox mi ba kenn du ca lorit loolu incha allah bis dina ñëw ma toog fii di leen ko faram fàcceel ci kàttanu yàlla suñu borom baaxam bu ko defee kenn ku nekk boo xamee sa bis rek day yomb rek le xam nga yaa sam xarosin turu junne la boo xam ne macha allah ci lu mën a may wërsëg ci lu mën a défendre doomu aadama comme tey boo xamee bis bi muy nekk ci kaw suuf si di séddale nga di ko ca sikkar loolu it mbokk yi lu gaaw a gaaw la ci wàllu xéewal ak lu gaaw a gaaw la ci defaru waaye lu gaaw a gaaw la tamit ci défendre incha allah bis dana ñëw ma ñëw ci kàttanu yàlla suñu borom baaxam kon maa ngi jégalu mbokk yi lu jub nañ ko sant yàlla suñu borom waaye lu dëngin nañ xam ni sama matadi la ki doon addu ngeen di teewlu ci studio Baye Modou Diop ci Bawol Média Moustapha Bassirou ñu ngi la maa ngi jégalu ñëpp di baal ñëpp àq te di leen baal àq bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah jaa ngeen jëf jërë ngeen jëfati fi ma gisee la masaam ku jëm fi man di man la jël mu boole kook lu koy la jël lu gën mu fab jox moom ma jël ki ma gisee la mataxam lu ma ragal mu ne ko cas sànni ba dootuma ko gis mbaa mu labal ko mu ni mees